حسبي ربي جل الله ما في. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عودة إلى المنبع الأصيل. Retour à la source authentique. ñu ngi am mbégte jano waat ak yeen ci seen rubrique bi nga xamantene mom lañ tambali woon di jéggelu ci dog dog bi nga xamantene amon na ci ay tolof tolof yo xamantene ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yombalal ñuko tay hadith bi nga xamantene mom lañu andal hadith la buy ñew di wax ci buntu bañu tambali woon te moy jëm ci walu wax deug ak deug ci ko solo moy abi muhammad al hasan ibn ali ibn abi talib radiyallahu anhuma قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك فإن الصدقة مأنينة والكذب ريبة حديث بو تنكويني كي قصلو ميست يننتبي صلى الله عليه وسلم دي حسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما موي وحني مكلينا كي يننتبي صلى الله عليه وسلم يلي كدر بتنجك موديني دع ما يريبك إلى ما لا يريبك ننقبه lepp lo xamanteni dang cey sikki sakka te di def li dal sa xel lo xamne do ca sikki sakka fa inna as-sidqata ma'nina la sabab modi ne deggu akuk dal la wal kadhiba ribatun fen ak deng deng la hadith la bo xamanteni buñ ko xole dafa teunku da ma yaribuka ila ma la yaribuk fa inna as-sidqata ma'nina wal kadhiba khiyanatun hadith bu teunku la mais mu am njeriñu am solo yo xamanteni mo ca nek premier taxaway bi moy da ma yaribuka ila ma la yaribuk baye lepp lo xamne dang ci sikki sakka ta di def li nga xamantene mo dal sa xel regle bu am solo bu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam jangale ku nek ci ñun mën ko appliquer ci walu dundal lepp lo xamantene garal nañ la ko nga ci sikki sakka yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam neena lay regle moy ne loy sikki sakka nang ko ba ta def li nga xamantene dang ci am certitude morom xam xam yi jang genné ci ay jangat yu bari joxé ci li nga xamantene moy exemple par exemple nit ki nga xamantene yeureum dafa takku sobé xamul sobé bi ndax ci kanam la nek wala ci ginnaw la nek ndax ci chatu mbubu bi la nek wala ci bop mbubu bi la nek koku bu boba bu appliquer règle bi ni da fay jël li nga xamantene moy yere bi yeb dal di koy dem faute bu ko fauté amna certitude que ne légui yere bi antout ak sobé kon da'ma yaribuka ila ma la yaribuk ñaarelu taxaway bi moy yonenti bi sallallahu alayhi wasallam lam wa fa inna as-sidqata ma'nina deggu akuk dal ki nga xamantene da fay wax deug foko fek dang koy fek mu don ko tranquille parce que amul len lu muy tit wornako ne li mu wax ci ay xibar mo deppok li am parce que borom xam xam yi bu ñuy xam le lan moy deggu moy mutabaqatul waqi' deggu moy nga fexé li ngay wax mu deppo ak li nga xamantene moy li am kon bu fekkentene nit ki limu wax wor nako ne sofano wul ak li am limu wax dafa deppok li am koku foko fekk da fay and ak tranquillité du am titangé kon motax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam diñu ñaax ci deug diñu xamal ne résultat wu deug toujours njariñ la ci borom moy ne au moins le plan psychologique dina ko may mu and ak dal du am li nga xamantene moy ay jixi jax waye nak sofano deug mom sa bu ko nit ki defé foko fekk du and ak li nga xamantene moy tranquillité foko fekk mu ngay jexi jaxa motax yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam mun wal kadhiba ribatun fen deng deng la motax ki nga xamantene day fen du wax deug foko fekk ay kaddom du nek ben ngir ne mom psychologiquement mu ngay wax bu waxe kaddu yi nga xamantene dafa sofano ak li am mu ngay wax ci xelam est ce que nit ñi dinañ ma gëm est ce que nit ñi lima wax nit ñi dinañ ko deug motax tout le temps li gëna bari ki nga xamantene du wax deug day fen foko fekk day beuril di wat ngir na da japp ne wat ya muy wat moy ñaax nit ñi pour ñu deggal ko ci kaddu yi nga xamantene mom lay wax kon hadith bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangale ñaax la bu ñi ñaax ci walu takko wax degg ngir ne suñuy wax degg fu ñu nit ñi gisee dañuy fekk ñu and ak li nga xamantene moy tranquillité mais sofan wa difen sa bu ko nit ki jele mu nekk yoon wu muy teggu tout temps foko fekk dang koy fekk nit ko xamantene ku jaxaso lay don lay muccel ci lolou nak modi ne as-sidqu tuma'ninatun wal kadhiba ribatun te lolou yeb la la koy moy modi ne lepp loy am sikki sakka nang ko ba ta def li dal sa xel retour à la source authentique audatun ila al manba'il asil fi amanillah.
ببنين يون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.